na loolu la. waaw non loolu moom ay menaces su des fois sax dañuy wax ni ku ragal mooy menacé. ku ñeme doo menacé da ngay xëy rek def. man li ma gëm mooy état bi pare na waxi kasaaw kasaaw la xamul tax état bi mus sa pare. est-ce que xam nga ne au même moment où nous parlons Moustapha. président Macky Sall wax na gendarmerie bi nga xam ni Moussa Fall moo ko jiite. na rengagé waat. ñëpp ñi nga xam ni. gendarmerie delloo woon na leen seen i mbokk. waaw ci ñetti at maanaam 2018 ba 2023. képp ku doon gendarme boo xam dañ laa libéré woon. nee nañ leen récupérer leen. parce que wóor na ko ne lim yore wóoru ko ne mat na mais du mos a mat xam nga sànq maam Biram dafa wax exemple bu am importance. dañu Ben Ali c'est le meilleur exemple qu'on peut citer en Afrique. Ben Ali dafa demoon ba defa ne moom dañoo demoon ba benn Tunisien ñëwut a wax sax tudd ko. boo ko tuddee parce que koo taxawal RG la wala policier la wala gendarme la. chauffeur taxi yeeg ñëpp. chauffeur taxi yeeg ñëpp nekk ci biir RG yi et cetera ku dañuy toog a caag rek ñu jàpp la te kenn du xam kan moo la yoolee. ñu dem ba ñëpp ragal kenn du wax. donc état dictature buy installé dictature yu xeet yooyu lay def Macky Sall li muy def soriwul lool. c'est-à-dire bi mu jógee ci événement mars yi dafa yokk limu gendarme am est-ce que xam nga ni boo jëlee l'armée de terre. moo ëppoon fuuf effectifu gendarmerie actuellement. gendarmerie dem na ba tolloog moom. matoon na effectif gendarmerie lu mu gàtt juróomi yoon. actuellement gendarmerie dem na ba tolloog effectifu armée de terre xam nga looy jàngee ci loolu mooy président Macky Sall bi mu jógee ci événement mars yi dafa jàpp ni dañ koo bettoon parewul woon mais xam nga lu mu xam mooy kenn mënu la jàmmarloo ak sa peuple gagné. le peuple souverain boobu ñuy wax c'est pas seulement sur les questions démocratiques et les questions de liberté mais c'est également sur ni nga xam ne noonu lañ bëggee seen réew doxe ko sénégalais yi lu ñu bëggul ci réew mënu fee am mënta am ay policiers ki gendarmes yu mën a téye sénégalais yi jaay dooleem bii képp ku ko ciy kañ xamoo da ngaa xamul nan la réew di doxe ak nan la ñuy war a yore sa waa réew ñii génn ñu pour Ousmane Sonko encore une fois il faut que waa APR yi arrêté naan noo xale yi nañ toog seen kër lekk seen i ginaar xale yoo xam si buñ añee duñu reer dañuy gobar jaasi buñ toggee añ nañ ciy tibb reer bu guddee fonde yeeg cere yi di dàqante ci mbedd mi añu ñu réeru ñu di bëgg a dee xiif ci kër yi nga naan nañ toog lekk ginaar ñuy sàcc sunu xaalis dégg lu ma wax dama yéen toog lekk seen i ginaar laa wax lii rek laa doon bañ xamal lii rek laa doon bañ xaw man daggaate rek laa man mais lii rek laa doon donc tey moom je fais beaucoup d'efforts pour bañ a dagg je fais beaucoup d'efforts waxuma xale ñoo lekk ginaar waaw tey moom ñi leen di wax dem leen génn ñoo lekk ginaar alors précision aywa dama ni actuellement daal li ma bëgg mu leer mooy sénégalais yi ñu ngi leen di dégg ñuy wax sénégalais yi dofuñu ku fi nekk yaakaar ne sénégalais yi ay dof lañ ma ñiy jiite réew mi dañoo defe ne ñoom ñoo gën a yeewu sénégalais yi sànq bi may yëg dafa am ñaari commerçant yi ñëw ni ma léegi yéen ñi ñuy yee sax léegi dañoo dem ba ñun ñoo leen gën a aay yée ngeen ñu ban yeewi yeeweek mooy li ma doon wax man toujours ni réew mi ñu fi doon nelaw ñi doon dajante ñoo ni këlëb ci seen kaw ñoom ñëpp ñu ni foccet yeewu fii kenn nelawatu fi kenn mënu fee nax kenn ku yaakaar ne mën ngaa nax nit ñi da ngay nax sa bopp sénégalais yi xeexaluñ Ousmane Sonko seen bopp la ñuy xeexal dañoo gis ni depuis 1960 une oligarchie corrompue à la solde de la France ñoo fi nekk installé fi ay gouvernement corrompu di tibb seen alal di ci tabax immeuble di ko yóbbu dans des paradis fiscaux sénégalais yi sonn bu ñu añee duñu reer ñu sonn goo xam ne depuis seen maam ya ba léegi ñuy nangu ñu toog ba ci yàgg ñu ne basta sénégalais yi dinoo toll ci phase de rupture comme ni ko yeneen pays européens yi nekk gis nga boo demee Tchad succès Masra mais même sensation yi la xale yi am pour moom dañu gëm ni yàlla da leen a wàcceel succès Masra pour ñu génn ci nooteelu ñi nga xam ñoom ñoo yore réew ma di leen jaay doole. donc aujourd'hui c'est la même chose qui se passe au Sénégal xale yi seen bopp la ñuy xeexal au contraire suñu taxawee ñu faagaagal ab leader bu mel ne Ousmane Sonko bu boobaa seen bopp la ñu yàqal moo tax xale yi dofuñu ils ont compris les enjeux aujourd'hui enjeux yi fi mu toll mooy ñoom ñooy taxaw tem ànd ak seen i waajur ànd ak ñëpp ñu nga xam si gëm nañu réew mi te bokkuñ ci groupe bii pàccoo réew mi ñu taxawu seen réew parce que dañoo gis un leader bu taxaw yor un discours souverainiste bëgg a soppi réew mi taxaw ni France sama bopp ma la gënal du bañ naa la damaa bëgg a soppi 90% yi mu nekk 50-50 réew mi delluwaat ci li nga xam ne moom mooy sunu alal jënu moom ñu tegaat ko ci yoon léegi nag xale yi discours boobu moo leen convaincre loolu moo tax aujourd'hui suñ gisee leader boobu incarner l'alternative
ñu bëgg ko faagaagal ci tappale xale yi duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg donc ce discours là pour jéem a nelawal xale yi naan leen bu ñu leen woowee xale yi kenn woowu leen ñoo woo seen bopp parce que ñoo xam ne réew mi ni muy doxee nii mënta continuer te ku ne nguuru président Macky Sall mi ngi ci état de droit ak yoon mi ngi fiy am mais da ngaa xamul ni réew mi doxee Macky Sall ci boppam mi nekk ci opposition dañu woon su ñëwee dina dindi le conseil supérieur de la magistrature bi nga xam ne le président de la république moo koy jiite bu boobaa juge yi saa ñu am une république des juges juge yi dañuy doxal ci seen sañ-sañ kenn dul jël benn conco di ko teg ci benn dossier kon ku sàcc suñuy milliards da ngay dem ci kaso bi ñu nangu milliards yi dugalaat ko ci keesu buur loolu moo fi amul depuis président Macky Sall ñëw kumba am ndey kumba amul ndey moo fi am ku ànd ak Macky Sall lu la neex def ku àndul ak moom lu tuuti boo ko defee mu faagaagal la xam nga nag luy différence bi mooy li tax situation bi aujourd'hui ñëpp tiit mooy nii dañoo xam ne ñam daan faagaagal pour duñ nekk candidat comme ni mu ko defoon Khalifa Sall def ko également pour Karim Wade Ousmane Sonko ne nii Khalifa Sall nii Karim Wade ils ont les mêmes droits dans ce pays parce que ñu ñëpp ñoo yem ay droits du point de vue de la constitution mais xam fu ñu wute danoo yemul fi leen Sénégalais yi teg gis nga bu fekkente ne Macky Sall delluwul ginnaaw ak ñi koy jañse naan ko demal defal lu la neex procès bii ñu bëgg a teg pour jaay doole pour dem tëj koo xam ne leer na leen war a ñu empêcher ko mu nekk candidat 2024 bu dee looloo nekk seen bopp yi xam nga Abdoulaye Wade bu ko Abdou Diouf daan tëj ñun daaw ñu tiit xam nga daaw ñu tiit lu mu ko tëj tijji du tee da koy bàyyi mu nekk candidat loolu moo doon différence Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak parce que Abdou Diouf avait de l'élégance c'est-à-dire da daan empêcher Wade mu mobiliser ñun ñi ko faawoon boobu comme ni xale yi faawee tey Sonko parce que jamono ju nekk day am leader boo xam ne mooy incarné loolu ci jamono jin toll nii Ousmane Sonko moo am loolu daam déglu Argentine ñu avancé ku yaakaar ne mën nga nax xale yi da ngay nax sa bopp xale yi ñoom seen bopp la ñuy xeexal pour réew mi soppeeku ñu mën a dund ci réew moo xam chômage dina wàññeeku ku feebar faju ku bëgg a jàng ku ci nekk ci li nga war a nekk ñi ngi wax ci vers un procès de tous les dangers yaa ngi koy wax mais instant bi ni dossier bi jugee na ci fa mu nekkoon muy instruction war a wutali chambre criminelle